asalaamaaleykum mbokk yi Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey maa ngi toog ak suñu kilifa suñu baay tabarakallahu jàmbaar yi Seydi Alxaaji Malick ji suñu baay Alxaaji Mansour nga xamante ni baayam bu tedd ba tabarakallahu moom lañ daan wooye porte-manteau Cheikh Seydi Alxaaji Malick ndax jëf ju rafet ju mu jëf ci kër Seydi Alxaaji Malick tabarakallahu tey nag ñu bëgg a waxtaan ak moom maam tey li ñu doon laaj mooy dañu toog ñaari at yoo xamante ni gàmmuwuñu ren Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes joxe ndigal wax ni ku am ngant na nga ñëw ku amul ngant na nga ñëw te mu am ay jamono yoo fekk gàmmu ñu bëggoon nga méngale ñu gàmmu yu njëkk ak gàmmu ren lan nga ci xalaat. gàmmu yu njëkk ya Sidi Boubacar Sy radiyallahu taala anhu moom nu fekk jamonoom mu ànd ak rakkam ja xaritam ba soppeem ba Alaaji Mamadou Mansour sama turandoo mi jur tey kii toog ci xilaafa gi bu jëkk sa baay bu baax booba sa maam yu baax ñooñu Sidi Boubacar radiyallahu taala anhu su ma sant di dem sa rakkam ja xaritam ba soppe ba Alaaji Mansour day ne ci wetam sëñ Moustapha Jamil taawam Ibra Lo Paate Alassane Diagne Mbay Fall sunu baay bu baax ba xam ne ma ngi ci xolu ne ca kenn du ko fàtte alxaaji Abdoul Aziz di jiite wayya Sidi Boubacar di ko mimi ya bàyyam Cheikh Sidi Alxaaji Malick mu xaddam boo xam ci biir Sénégal ak fu du Sénégal yaa ngi jël kayit di jël dot bu Sidi Boubacar demee nag ba ñël mu ne ma bàyyi leen rek sama rakk ji Mamadou Mansour Alaaji Mansour delloowaat di wax leen ni kii mooy Cheikh Sidi Alxaaji Malick tariixa bi xam ni seen maam Cheikh Sidi Alxaaji man ko jëlee ci nijaay mal fay ma yor jël ko Cheikh Umarul Fuuti kii toog di Sidi Boubacar mooy sunu mag lépp lu xam ni Cheikh Sidi Alxaaji Malick bëggoon na ko ci njaboot gi ak ci tariixa bi ak ci diine ji mu ngi koy def nu ànd ak moom di ko def ki fi jëkk ñëw di xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu ngi tudd Cheikh Taïb ba ko si Sidi Mouhamadou Moustapha Jamil teeroo ak Sidi Mansour indi ko ci Alaaji Mansour mu yóbbu ko ci Sidi Boubacar la mu jëkk wax dafa ni muqaddam bu mel na Alaaji Malick Cheikh Ahmed Tidiane amu ko fenn fu Sénégal Sidi Boubacar radiyallahu taala nekk ci loolu ba jóge fi rakkam ji xaritam bi soppeem bi kam nu yónni woon góor gi Ablaye Ndiaye di ko demal wol ma Alxaaji Abdoul Aziz boo julee fajar bu pare rakkam jooju ñëw mu ne ko dama am bànneex bu rëy ci yow rek laa koy wax biig maag Cheikh Ahmed Tidiane Chérif noo fanaan ba biir set loolu daal moo xewoon ci kër gi gàmm nag dégg nga sama Cheikh Sidi Alxaaji Malick booba yoon amul boobu Louga Linguère amagul ndax Louga Linguère xam nga dafa amoon dégg nga mu ne fii ba ci góor saane ci Jolof ci Alaaji Daawuda Ja bëgg naa képp ku xam ni sama silsila ba ngi jaare ci man nga ñëw nu màggal guddi gi xam ni kenn moom ko kudd Rasulullah ba Sidi Boubacar tooga nag ci xilaafa gi moom dafa gën a yaatu wax ni àddina bi yëpp ku ci mënul jéemal soo waxee Cheikh Sidi Alxaaji Malick rek mu wéeru ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif wéeru ci Rasulullah incha allah daa ñëw ànd ak mën nu màggal guddi Rasulullah ànd ak rakkam ju baax Cheikhul Famille Alaaji Mansour ak Alaaji Abdou ak Alaaji Habib jàmm gu njëkk gën a xam moom yeneen la booba sa maam Alxaaji Abdoul Aziz booba màggatagul su wéyee rek dégg ci mag ñi ñuy wax ni Seydi Alxaaji Abdoul Aziz boo xamul Seydi Alxaaji Malick jëmmi Seydi Alxaaji Abdoul Aziz mooy Seydi Alxaaji Malick bu sotti sa maam Sidi Boubacar de wax na ko dafa nekk ak sa maam Amadou Mbaye Maodo ak sunu yaay Asukan Alxaaji Abdou jóge Ndar ñëw ziar ko ba pare dem ñeeba soxna Asukan desu ak Amadou Mbaye sa maam ak sëñ Babacar ni ko soxna Asu naa sopp Alxaaji Abdoul Aziz sam papa ni ko lu tax nga sopp ko mbur ko dafa nuru Alaaji Malick ci lépp wallahi waaw Alaaji Abdou moom itam gis nga ni mu baaxe gis nga tariixa bi fi mu ko yóbbu woon ak doomam Seydi Mouhamadou Mansour ak Seydi Abdou Aziz Al Amin
damay wax nit ñi lu leen réer ci Sidi Boubacar Sy leen ko Sidi Abdou Sy Al Amine ak Sidi Mouhamadou Mansour ci bëgg diine bëgg l'islam bëgg tariqa bi ñooñu wallahi Cheikh Seydi El Hadji Malick am na moroom tabarakallahu ñëpp di dem ba tey Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour turandoo Cheikh Sidi Boubacar Sy ñëw fekk naal bi si Alhaji Abdoul Aziz commencé woon mu tàmbali ko ñu ngi koy ñaanal yàlla mu fekk ko ci jiite ñu koy at yu bëree bëri symbole boobu mu def te nga fekk woon ba ñuy teg première pierre bi tey Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour taxaw ci taxawaay bu toll nii loolu lañ suñu maam di wax. première pierre boobu sa maam Thierno Seydou nga fa sa maam Serigne Cheikh Fatma Mbacké nga fa ak jullit yëpp ak Serigne Jaamal mun posé première pierre bi ba pare Alhaji Abdoul Aziz waxtaan ci yàlla waxtaan ci rasulullah comme jukkoom waaye jumaa ji sunu borom tabaraka wa taala def nag Sidi Boubacar radiyallahu Sidi Babacar Sy radiyallahu taala foog ko jumaa ji lool moom itam lépp lu mbas def ci jumaa ji la ko defee ak ci zawiyam bi Cheikh Seydi El Hadji Malick tëdd ba jóge fi xilaafa gi di dox jaar ci yàlla jàmm jaar ci sëñ Mouhamed jaar ci Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji borom loo teg jaar ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane El Maktoum borom xam-xam bu sàll bi jaar ci ko nuroog bàyyam lool ci lépp di Seydi Abdou Sy Al Amine ba tey Sidi Boubacar yore ko songu jumaa ji xam ni maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick léppam ci àddina mooy tabax jumaa ak jàkk te Seydi Babacar Ibn Alhaji Mansour woote waxul rek tariixa bi jullit yëpp la woo pour ñu ñëw jàppale ko ci jumaa ji xam ne du jumaa Cheikh Seydi El Hadji Malick jumaa yàlla la pour ñun ñëpp ñu xam symbole bi Cheikh Seydi El Hadji Malick bàyyi woon la Tafsir Sakho nag daan wax sama xarit ba daana ko wax naal yi fi mag ñi naaloon ak bàyyi yaa na nga ko wàcce ba naal sa naalu bopp man tam wax jooju laa koy wax yaa na wàcce naal yëpp ba naal naalu bopp nu ànd ak moom amiin ñu may Amadou Mbaye Maodo lan moo waral ñu tuddee woon ko porte-manteau Seydi El Hadji Malick waaw sa bàjjan bu baax bu nekk Ndakaaru mu juróon may mun a kan ancien ministre dafa ne dama yaakaaroon ni mbëggu Amadou Mbaye Maodo dana ma sa daanu ñun ko lu tax mun li Cheikh Seydi El Hadji Malick di teg loxoom waaw